mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo baatu asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi muy Cheikh Massamba Diop. ñi ngi teg ci loxoom ay nuyoo yu kawe mu jottaleen ñu ko képp ku fi teew. di sant bu baax di gërëm suñu maam Cheikh Alassane Diouf. di gërëmaat suñu sang Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin moom mi ñu boole ci woote bi. di rafetlu kàddu yi fi jaar yépp sikkar si it am na solo macha allah. yal na yàlla fay yiw. mu mel ni dañoo dajewaat ci bés boo xam ni bés la ci biir bés yi di bés bu mag muy tànt bii. ma dégg it jëmm ju baax ji yore micro central bi sànq ba tey mi ngi junj ci thème bi diggante sëriñ ak taalibe. mu doon loo xam ni ñi fi jaar leeral na ci seen kem kattan mais muy lu am solo nag ci jamono. di tamit lu jar a waxtaane. ndax sëriñ dafa am lu ko war ci taalibe waaye taalibe tamit dafa am lu ko war ci sëriñ. kenn ku nekk am na lu la yàlla gàcc mu tegu sa kaw jëm ci sa morom. jaam bi nga xam ni moom la yàlla jële ci bërëb bu suufee mu def ci moom ak kawe ba yàlla dogal ñu koy bàkkee ku kawe ne ko bir ni li mu am defalu ko boppam. yàlla mi ko bind amal jaam ñi moo ko def ci moom. li war ci moom bu dee ku yàlla jottali loola ay kàddoom na jottali ay kàddu yàlla ni ko yàlla wàccee ci moom te bañ koo rax. ginnaaw mu jottali kàddu yàlla na teewlu yàlla mi borom kàddu yi mu def coobareem ci ñi mu ko war a booleel. bu jaam ñooñu watatoo ñëw ba ci moom bu mu jàpp ni mukk moo leen gën na xam ni ki ko bind moo bind ñooñu. seen suufeelu gi ñuy suufeelu la ñuy taataan dong nga tax daam lu ñuy wut ndax amaana jëmmam ji yàgg na fi te waruñu. ginnaaw bu loolu amee yàlla ubbi xolam def ci moom yërmande ndax nit balaa ngay def ci moom leeru yàlla danga koy yar ba pare. tey nag jamono li ko xaw a yàq nit day ñëw du ñu yar jël leer def ci yow. mi ngi mel na ndab lu takk nga togg ba pare lu togg bi neex neex nga yàq ko ci ndab li kenn du ko jariñoo. kon nañuy raxas ndab yi ndax tarbiya la ñu wax tarxiya tasfiya. bu ko defee loolu warteefu sëriñ bi la ci taalibe bi waaye lu jiitu sëriñ bi jël loolu di ko def ci taalibe moom sëriñ bi war naa xam jamono xam tawati jamono xam nit ñi xam jàngoro yi nit ñi ndax annaasi mustalifun
yàlla moo bind nit ñi waaye yamalewut ku nekk ak sa jàngoro ku nekk noo ko war a faje ba pare foog nga bëri bagage ndax yonent bi jàngal nañu ko am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci moom li mu leen digal mooy dee leen naafila guddi ñenn ñi dafa ne leen dee leen sikrullah dee leen tudd yàlla am na ñoo xam ni daf ne leen dee leen dem di jaay ak a jënd di dungi dungi mooy Baay Faal yi ngay gis tey kenn ku ne am na lu mu def ci yow ngir muy sa yoonu tarbiya mu mën laa yeggale fi mu la bëgg a yeggale waaye tey li ngay gis nit day ñëw saafoonteeg yow nga jël laa ilaha illallah jox ko bàyyi koog boppam mu dem ëllëgee nga toog teewlu yàlla yow sëriñ bi yaa jël sa téléphone di woo taalibe bi yow sëriñ bi yaa jóg sol sa dàll di dem kër taalibe bi di fa yendu yow sëriñ bi yaa jóg foo jëm gàddu taalibe bi yóbbul ko bu amul paas nga paasal ko da ngay yàq defaroo taalibeeg li ko war sëriñ ak li ko war sëriñ li ko war mooy mu toog fi ko yàlla ba ñi koy soxla nañ ñëw fekk ko fa ku fa ñëw na fa jële dara buy dem na dégg-dégg ndax alxuraan yombut mani alxuraan seddut laa wax waaye tey saafonte bi daa bari ba mu mel na neexalante daa dugg jaam ñi waxatuñu nit ñi dëgg te war leen a jariñ du sotti du mooy tem bi di wala du sotti laa wax d'abord balaa ngay woote ci yàlla xamal sa warteef yow tàggatul ci sa bopp ba pare defarul ci biir ak ci biti amal leeru yàlla muy dëgg nga mën koo dénk jaam bul faale ku la topp ak ku la baax yamale leen képp bu boobaa ku yàlla dimbali te mu nar a jariñu bu ñëwee ci yow jariñu lii may alxuraan ginnaaw bi loolu wee sëriñ bi mët ki mu doon muy cheikhul mu rabbi mu mën a jël leeru yàlla def ko ci nit qualité yii yëpp nekk ci moom ana taalibe li ko war damay dégg ñu ne na mel na néew ci kanamu ko koy sang bu ko digalee na def bu ko teree na bàyyi ndax day fekk kooku jeex na ci yàlla ba du digle lu yàlla diglewut waaye du tere lu yàlla terewut kon lu mu ko digal ndig yàlla ak ko digal waaye lu mu ko tere yàlla ak ko tere bu boobaa ci loolu la ko mën a wommate dindi ay jikko ci moom waaye remplacer ko leer ak yow muy dëgg dëgg mooy baasu lépp dëgg ndax jàpp naa ni yàlla de lenn rek la tànn ne moom mooy moom muy dëgg ndax ki ñëw ci yow defaroo ko tax a jóg te ku defaru ku la ne sutt xool xam ni kii ku defaru la ku defaru laa wax ku la xool xam ni kii defaru na te du wax ndax nit liy seede ci moom liy génn ci moom ak li muy jëf lii rek mooy seedeem bu melokaan bi yiwee boo ko gisee nga ne kii ku yiw la waaye bu jëf ci sellee boo ko gisee nga ne kii ku sell la
melokaan mën naa yiw te jëf du sell waaye bu jëf sellee rek melokaan yiw force la. kon sëriñ si am nañ ci part de responsabilité bu mag. bu ñu bëgg mbooloo bu mu ñu tax a jóg nañ wax la Njàmbe waxoon ba may dem di wuti yàlla mu ne sama njëmm si rek a taxoon di li ma ci am sax de daf maa bett. te walaay coono la de benn nit yàlla mi la bind moo ko bind bi mu koy bind tàgguwu la yëgalu la tinoo xamoo mu xëy bés rek ne bëcc sa kanam ne la jébbal naa la sama bopp. lu diis a ngoog lu jar a bàyyi xel ak nit ki bagaasam. ponkal mu toll ni nit ne la aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin nga tëdd nelaw xamoo liñ la jox. waaye taalibe yi nañ gore. xam nga léegi Cheikh Fall nga koy laal mooy li am solo li yàq mbir yi ma ni nañ ci duut baaraam bu dee dëgg laa wax. àdduna commencé dugg te bokkut ci axlu Cheikh Moussa. dërëm daraja oto ngarti pourriture la moo commencé dugg du dara. am yàlla bokkut ak loolu te tey ko amul juróom-ñett nit ñu topp sa ginnaaw yoroo oto solay jasineer defaroo sa kër pour ñun ñi amuñu amoo yàlla bokkul. nit am na yàlla kenn topp kenn laa wax toppul ci ginnaawam te bu ne allahuma yàlla déglu ko lu mu ko digal mu def ko. loolu du góor yàlla. góor yàlla leneen la da ngay liggéey ci yàlla ba xaalu yàlla bi nangul la pour yàlla du pour keneen. loolu benn la benn laa wax lañ ci jukki benn mais yu bëri la. li ci des taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo war a jóg ak ci sëriñ yoon dalaa may laa wax tasawuf dalaa may nga tànn sëriñ nga tànn ko am na ay critères yum la tegal nga war koo saytoo sëriñ bi ngay jox sa bopp. ndey ak baay ku ko tànn kenn tànnalu ko boppam mooy sëriñ bi jiitu ci jaam kooku yàlla leen boole nu mu mën a mel ànd boobu yàllaa ko def ndax tànnoo sa bopp pour juddu fa waaye ñoom it tànn ñu la pour nga juddu fa waaye yàllaa leen boole. waaye sëriñ nag yoon dalaa may nga jóg wër xool ki la doy nga jël sa bopp jox ko. ginnaaw nga jox ko sa bopp nga wóolu ko ci sa bopp nga doyloo ko ci sa bopp sa diggante ak sa borom te bàyyi ko ci sa bopp. waaye tey li am joxe bopp rocci làmmiñ dem taxaw fële mbaa nga ne joxe nga bopp fekk am xel nga indi xel demul ci yàlla nga joxe xel rocci jëmm jéeg lépp taxaw fële safara nga jëm.
fayda am bu ko defee pour lijjanti ko du yomb. xam nga lu tax kii ñëwul joxe lépp waaye kayit li mu bëgg mooy naa peg nguur si ba téye ko rek. du sotti billahi lazi la ilaha illallah du sotti. nañ leen defaraat taxawaay yi te ñu bàyyi xel lu garaaw. xam nga ay tafu ñoo nekk ci pays bi waaw bari na ku ñëw joxe boppam sukke fële raam daa xalaamaa daa bu supp jala jotee moo la daa ko përiyee infiltré la gëmut. waaw daa am lu ko indi rek na ko xam rek waaw mu dellu ca ña ko yabaloon jox leen information am na fi amati fi. lu tee ñu yeewu ci wala xam-xam bi ñu Cheikh Moussa jox dañ koo liggéeyewut ba xam lan la ba bu ñu nee suttu nit du ñu xam li ko tax a jóg lu mu doon. ma ni enrif laa wax góor yàlla bu nee suttu nit billahi lazi la ilaha illallah war na jàkkaarloo xolam bi xam li muy rëkk lan la. ñu lay nax di jël sa xam-xam di yóbbu ngay nelaw yow foo ne. lu jar a bàyyi xel la. beneen bi ci topp groupe whatsapp yi xam-xam kenn du dox siiru ci whatsapp. ma ne siiru laa wax kenn du ko doxe ci whatsapp. xam nga lu muy jur tayal. xam nga lu muy jur ñàkk kilifa. xam nga lu muy jur kenn yilifa duma. loolu moo fi ne xuus te woote bi demagul fenn. ana dëgg laa wax. da ngay gis nit toog fële vocal la tey la lay xam tey sa numéro lay jële ci groupe vocal la siyaar nangam waa maqaama nangam dama bëggoon nga yokk ma ci. ku yaakaar ma yokk la man ci whatsapp yow parel man du ma waxtaane xam-xam ci whatsapp ëpp na. xam-xam ku ko bëgg da ngay jug sol sa dal non nga seeru ji waaw nix mari jàllo lexoo ma jàll dafa yomb. démb rek am na góor yàlla bu ñu ma présenté ma gis mu yónnee ma kii xiib xat sanga bi pays nangam ki ma ne ko xii wàcc nga sa loxo de man dama waxtaane xam-xam ci WhatsApp boo ko bëggee na la jaral nga dagg paas ñëw. yéwén naa nag soxlawuma taalibe nit ku ma tane dimbali la bàyyi la nga dellu sa sang bëgg loola sa sang. ana rikkente bi rikkente bi laa wax. li ñu war a laal buñ ko laalee suba ci ngoon fi la ñuy fekk de. nañ leen doylu taalibe Pape Fall ñëw siyaar si ma sama sët lu ma ko war a def jéemal koo dox mu bëgg sangam ndax bëgg sangam mooy bëgg yàlla ci moom. naa fexe nu mu bëggee sangam ngir bëgg sangam mooy bëgg yàlla ci moom. naa fexe nu mu tàggatoo dem ci boroomam wuy ji ko ci sangam muy penkoom. waaye duma def loolu damay toog di ko indil ay pays waaw ci ginnaaw xaaxóot bi ak laaxóot bi jabaroot bi boo ko làqarcee am na benn mulku bu fa nekk. pour lan di garaawlu pour lan te dara amu ci tous. pour lan mu bàyyi sangam gëm ma après kooku boo ko jëlee loo ko jox xanaa Cheikh Moussa du Cheikh Moussa xanaa xam-xam bi mu joxe du lenn. mais moo fi am moo fi am te après du la gêner quoi da ngay gisaat nit ki kott ko akolaat ko béggee ko siiñ ko te yow yaa jël taalibeem bërki dem
mais ana dëgg ana dëgg pour lan lenn nangu naa lenn nangu naa taalibe ànd ak sëriñam xool ci moom gis lu ko doyut bu ko neexee na jël boppam laxas ba fa ko doy mu toog fa maa wax lii waaw maa ko wax hé Seera Fall dañoo won yoon kenn moomut kenn Seera Fall fu mu wërut mais yàlla la doon wër wal de da koo daj ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wër kër ga yàpp gis lu ko doy sëkk biir ak biti mu natt ko mënu koo dab mu seey ci moom wal de hé yàlla moom jaam ñi yàlla mooy yàlla ñëw naa ci yow jox la sama bopp damay xool say jikko de soo ma gënul jikko lu ma lay doyee soo ma tanewul lu ma lay doyee ma fa yàggee damay maxe may xooli ku ma tane dëgg-dëgg la li bon kay ñëw ci yow nga mat sëkk li nga doon def ci mam xam-xam bu weex tur ma xëy wan la ginnaaw damaa war bu may tey di tàbbi jax safara nañ leen bëggante nañ leen jàppante nañ leen téyante nañ leen juboo ci biir ak ci biti te muy dëgg bu loolu amoon saay-saay du am yoon taalibi Seex Papa ñëw ci man seex bi nangam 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 ma ne lagal kat lagal de kooku la mu yor doy na sëkk mu jóge fa dem ci Seydina Ali ne ko looy wax ni lagal kat kooku la mu yor doy na sëkk mu jóge fa dem ci Fallou nga kooku ne ko ma fontoo lagal ko mu dem fee noonu fu mu jëm day dellu su ma la waree woo yow ma woo la ne la diw ñëw na fi defal nii defal nii defal nii defal nii jàmmam lu ñuy dee taalibe yi yàlla leen bind la moomoo leen moomoo leen dañuy xëy dee duñ la tàggu dañoo xëy juddu tàgguwuñ la laa wax loo ciy xëccoo da ko jar